Seydi Ahmad Sukayri bi mu jógee Tanja mu ngi dem Jadida bi mu jógee Jadida ci la dem Sattaat googu nag fa la mujj nekk ba yàlla moom ko ndax ba mu fa jógee feebar dem Marrakish faju ji fa la ko yàlla moome waa Marrakish ne duñu ko bàyyi mukk boroom xam-xam bu toll nii boroom wilaaya gu toll nii duñ ko bàyyi mukk muy génn dëkk bi ñu suul ko ci ron tànki Qaadi Iyaad mi taalif Ash-Shifaa te fekk boobu moom Seydi Ahmad Sukayri woy na Shifaa bam jeex def ko nazmu ci juróom-ñaari junniy bayit ak juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari bayit téere ba rek diiwaan la Seydi Ahmad Sukayri moomu nag maam Alaaji Abdullahi dal di bàyyi ko Faas dem fekk ko Tànja ba mu ñëwee Tànja mu ngi ko fekk mu ngi ci jotaay di waxtaan ak soppe yi ci tariqa Tijaan ak gëneeli Cheikh na Ahmad Tijaan di wax ne tariqa bi am na ay góor ñoo xam ne ku leen gis ba ci altine sa yaram xaraam na safara am na ñoo xam ne ku leen gis ba ci àjjuma sa yaram xaraam na safara am na ci nag ñoo xam ne bés bu set bu yàlla sàkk ci semaine bi ku leen gis rek sa yaram xaraam na safara yow texe nga dootoo texee di ba mukk naka lay wax loolu rek maam alxaaji Abdoulaye Niass ne assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ne ko wa aleykum salaam mu ne xool leen góor gii nuyoo ci ñooñu la bokk ñi nga xam ne ku leen gis ci semaine bi bés bu man doon rek sa yaram xaraam na safara ba mu ñëwee nag Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu anhu jëflanteeg moom la mu jëflante ak moom jox ko lijaasa dal di koy jox itam ismullahil azam Seydi Ahmad Sukayri lijaasaal na maam Alaaji Abdoulaye ñaari yoon lijaasaam bu njëkk bi nekk na ci lu tolloog juróom-ñaari kayit mu lijaasaal ko beneen lijaasa boo xam ne daf ko yóbbante lijaasa boobu ci ñaari kayit rek la ko bind lijaasa boobu lijaasaal na ko ba lijaasaal ko ci xam-xami xadiis ak sihaahu sitti yeeg di ko junj ci biir lijaasa bi ismullahil azam ba ñu doon jokkalante naka lañ koy defee ay taraaki boo ci bëggee tëgg beneen façon da ngay génne xaraf sàngam ci place bi mu nekk nga def ko ci beneen place jël beneen xaraf jële ko foofu yóbbu ko feneen loolu mu ngay wax ak moom te biir lijaasa boobu ku tiim lijaasa bi da nga xam ne noonu la tëddee te danga koy gis ci mbindu Seydi Ahmad Sukayri mbindi loxoom ba tey ñun ñu ngi ci amee ay photocopie yu leer léegi nag Seydi Ahmad Sukayri ja radiyallahu anhu ba mu jëflantee ak moom ba jëflante ja mat ca la ko wax ne ko alxaaji Abdullahi am na jaamu yàlla bu baax bu bari xam-xam bu ñuy wax Seydi alxaaji Malik Si radiyallahu anhu mu ne ko waaw mu ne ko moom bind na ma ay leetar yu bari am na yu ma ko tontu am na yu ma ko tontuwut waaye am na lu mu sàkku ci man ci tariqa bi waaye nag ñaari mbir moo ma ci gaar benn bi mooy bëggoon naa xam ndax yeyoo na li muy laaj walla déet beneen bi ci des mooy li mu soxla dafa war a ñëw ma janoo ak moom walla boog man ma dem fekki ko te loolu itam amut ñooñ yàlla dañu laa biir dañu baax duñu eñaan duñu soxare kenn maa Alaaji Abdoulaye ne ko kooku daal bokk na ci ñi gën a baax ci jamono ji bokk na ci kàngam yi ma ŋànk lislaam bi bokk na ci kàngam yi ŋànk tariqa bi ca réew moo bàyyi ko sama mbokk la itam ci yàlla ak ci deret lépp loo xam ne eeyoo naa ko rek na nga xam ne eeyoo na ko Seydi Ahmad Sukayri ne ko kon nag li ma lay jox li ma koy jox danaa ko teg ci sa loxo nga tegal ma ko ci loxoom bu ko yóbbante kenn
loxo ak loxo. Seydi Alxaaji Abdullahi ne ko nangul naa la loolu. lii nag ma wax am na ay tegtal yu bari yu koy dëggal. bi ci njëkk moo di am na kilifa gu ñu wax Muhammadul Hasan bun Muhammad Abdul Jalil al Alawi. boo demee ci bopp téere bi ñuy wax Ifhaamul Munkiril Jaani nga xam ne Cheikh Sidil Xaaji Malik Si radiyallahu anhu moo ko bind, te moom la mujj bind ci dundam, ay weer rek la ci teg wuy ji boromam ci téereem boobu. ca bopp téere ba mu ngi ci indi ay sëriñam, tuddaale na ci kooku ñuy wax Muhammadul Hasan bun Muhammad Abdul Jalil. ci naari Idaw Ali la bokk, ci famille Cheikh Muhammadul Xaafis, xariti Seydil Xaaji Malik la, waaye bokk na ci ñi ko jox lijaasa. yàlla def na sax Tiwaawoon googu la faatoo, fa lañ ko suul ci armeeli Tiwaawoon yi. Seydi Muhammadul Hasan bun Abdul Jalil boobu man maa ngi yore leetar bu mu bindoon Cheikh Ahmad Sukayri ci mbind loxoom, du photocopie original bi. maa ngi ko jëlee ci Muhammad Raadi Gannuun. ba mu waxee ak Sukayri ja ca leetar ba eggal, daf ko caa tegal ne ko Seydil Xaaji Malik mu ngi lay nuyu. nee na nag bind na la ay leetar yu bari, tontu woo ko, xamul ndax leetar yi dañoo egsi wut wala danga koo gis te tontu woo ko. waaye daal maa ngi lay xamal ne kenn la ci kàngami tariqa tijaan bi. tazkiya Seydi Xaaji Malik wax ci moom wax yu réeree ca biir leetar ba, ngir di gën a rattaxal diggante Seydi Xaaji Malik ak Cheikh Ahmad Sukayri. leetar bi maa ngi ko yore, nga xam ne boo ko gisee di nga xam ne leetar bi bañ ko bindee ak léegi mat na téeméeri at wala jege na ko. bu ko defee nag leetar boobu Gannuun miy defar téere Cheikh Ahmad Sukayri yi moo ko génne ca maktaba ba, mu jox ma ko. ba yàlla dogalee loolu benn firndeel la ci nekkoon Seydi Xaaji Malik daana bindante ak Cheikh Ahmad Sukayri. bu ñaareel bi mooy ci téere boobu ma wax muy Ifhaamul Munkiril Jaani, maam Cheikh Seydi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu wax na ca ne wa mimman ajaazani fi tariqa aydan Seydi Xaaji Ahmad Sukayri. mu ne bokk na ci ñi ma lijaazaal ci tariqa bi ba tey Seydi Xaaji Ahmad Sukayri. ba mu pare mu ne wa arsala maa Sayyidi Alxaaji Abdullahi ibni Muhammad xurufan jazaahu llahu anna xayran. wa arsala maa Alxaaji Abdullahi ibni Muhammad xurufan fa jazaahu llahu anna xayran. mu ne lijaazaal na ma ci tariqa bi wa fi jamii taalif ak ci mboolemi taalifam, te itam yónnee na ma ay xaraf yoo xam ne daf ma koo joxal Alxaaji Abdullahi dooy Muhammad Ñas, yal na ko yàlla fay yiw. lii boo demee ci Ifhaamul Munkiril Jaani yi bind ak loxo yi ñu móol ak yépp mu nga ca biir. muy wax joo xam ne ci maam Alaaji Malik la bàyyi ko, mu dëggal ne Seydi Ahmad Sukayri am na lu mu ko yóbbante lu jóge ci moom Sukayri ja dem ci Seydil Xaaji Malik jaare ci maam Alaaji Abdullah, ab yóbbante. wa arsala ma Alxaaji Abdullahi ibni Muhammad xurufan. Xaaji Abdullahi ibni Muhammad nag ñépp xam nañ kenn la, mooy Alaaji Abdullahi Ñas. nga teg loolu muy lu leer luy wone ne alaaqaa ngi foofu bu jóge ci Seydi Ahmad Sukayri jëm ci Cheikh Seydi Xaaji Malik. Mawlaana Cheikhul Islaam Alxaaji Ibrahima Ñas siqa la, ku wóor la. àdduna bi yépp nangu nañu ne waxam wax ju wér la te du wax ci parparloo. mu ne yakfiihi an xamala sirra alxatmi lil xaaji malikin imaami alqawm. Seydi Xaaji Malik daf ne xurufan bàyyi ne sirra alxatmi, kon xuruf ya bàyyi firi na ko. mu ne Alaaji Abdullahi doy na ko ndam ne moo indil mbootum xatmul awliya Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Xaaji Malik mi ilimaani gaay. noonu la ko Mawlaana Cheikh Ibrahim binde. foofu it nag ñu taxawaat ci tuuti
am na ci ñuy wax ne maam alaaji Malik amutoon ijaaza litlaaq maam alaaji Abdoulaye moo ko indil ijaaza litlaaq na déedéet gis nga Seydi Xaaji Malik li mu wax xuruufan la wax Cheikh Ibrahim it li mu wax mooy sirral xatmi kon am mbóot la mbóot ma nag kon mu ngi ci diggante Cheikh Ahmad Sukayri maam alaaji Abdoulaye maam alaaji Malik waaye nekkut lijaaza ndax Seydi Xaaji Malik ku kowe itte la ci tariqa bi moom itam dajale nu ci biir ifham la mu fa tuddal boppam ci lijaazaam lim na fa fukki lijaaza yu xam ne am na ci lijaaza yu kowe ndax Sidi Ahmad Abdallah wi mi bindante naag moom mu jox ko lijaaza waa Idaw Ali Sidi Ahmad ibnu Bëddi dégg nga akaabiri tariqa bi ñoom ñépp ci jamonoom bindante naag ñoom ñu lijaazaal ko booy seet sax lijaaza bi ko Sukayri bindal moom Sidi Xaaji Malik dat bi nga xam ne ci lañ ko date jiitu na dikkuk maam alxaaji Abdoulaye Niass Faas nga gis ne kon Sidi Xaaji Malik doon na bindanteeg Sukayri lu yàgg waaye nag li ko maam alxaaji Abdoulaye indil moom Sidi Xaaji Malik xuruuf la ko tudde bàyyi tudde ko sirrul xatmi foofu itam lu jara taxaw seetlu la bu ko defee nag ba mu ko waxee loolu maam alaaji Abdoulaye ci la dogu ci ni daf ne woon day toog Maroc xaar maam Xalifa ñoom bañ jóge Màkka mu ñibbee ndoog ñoom Gàmbi fa mu jóge woon léegi nag mu ne comme Seydi Ahmad Sukayri sëriñam la te yónni na ko ci Seydil Xaaj Malik muy mbokkam te caameen Kajoor taalibeem boobu di Omar Thiam Fougrass dafa bàyyi njaboot gu sew léegi day dem Sénégal bu demee Sénégal toogaale caameen Kajoor ca kër taalibeem boobee xaaraale fa maam Xalifa ak Ahmed Omar Thiam bu ñëwee mu door a ñibbi joxaale Seydil Xaaj Malik yóbbanteem ci la bàyyi ko Tànja dugaat bato teer si ci pooru Dakar bii bi mu ñëwee mu ngi daloon Dakar ci quartier bu ñu wax Cëriñ am na fa ay lébu yu sant Jóol lébu yooyu ñoo ko dalaloon